وعليكم من كل قلب سلام mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ci ndigalu xalifatu saahibil faydati tijaani Cheikh Mamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass xaadimul umma imam Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé imam ratib bu Medina Baye Cheikh Ibrahim Mouhamadul Hadi Niass ñu gën koo xam ci Cheikh Baye Adi Niass ci Medina Baye daayira ansaaru diin bu Njaay ànd ak seen muqaddam Cheikh Habib Mbaye ñoo am mbégte di leen yëgal te di leen woo ci seen gàmm gi ñu amal at bu jot ñu jàpp ko dimanche juróomi fan ak altine juróom benn fan ci janvier 2025 ca Njaay wolof programme ni la tëddee dimanche juróomi fan ci weeru janvier dinañu amal ziar jaglal ko Cheikh Habib Mbaye bu 20h jotee 21h zikrullah kii def zikarte mooy Cheikh Baye Diagne ak ñami àndat altine juróom benn fan ci weeru janvier bu ñu xëyee dañ fa wàcce ay kaamil alquranul karim 17h ñi tertu Cheikh Baye Adi Niass 20h mise en place 23h ba minuit zikrullah ñi si ànd ak Cheikh Baye Diagne Babacar Dramé ak ñañi àndat 1h ba berset